ngeen Firawna sarx bi tabax mu ngi noonu mu ne ko léegi nag tabax sarx bi ñu doon tabax yegg na nga ne ko tabax bi yegg na te it bu ñu koy tabax képp koo xam ne mën naa tabax rek indi nañ ko mu leen ndax li ma leen waxoon def ngeen ko ndax ne ma bëggoon mu ni toll na ko ñu ne ko waaw ñu ko tabax bii de tabax bu ko gën a kawee mësta am mu ne suba danañ ñëw yéeg si jigéen sarx bi noonu mu ngay daanu nag. ok